duñu accueillir suñu gan gi di ALIOU LÔ di wax na nak deglu nañ kaddu yépp wax nga ko sey biir wax nga nax biñ lañu nax deug la yag nañ ñoo nax depuis suñu naissance avant ñu juddu ba légui ñu ngi ci ñi nax tay nak nga da nga jog pour xol Sénégal jappalé baykat yi nax nañ ci côté bop ah ci côté mbay mi nax nañ ci côté yoon di route bi nga xamanteni mu ngi bay ko depuis père buñ koy waxati firgi jusqu'à kymor à paraf jalla dem ba ndiaw nax nañ ci ba tay nañ dañ leen defal yoon ba légui nax say suñu carte de santé baangi ni ba légui han war nañ ci jappalé defaruñ ko ñin zone ñi ngi ni chaque instant président dina fi ñew même bu ñew dina yoni ndawam mu ñew wax ak ñin ba légui non instant yi toll ni bo yaangi ni tay ko ci xol majeur parti yëpp am nañ ka dan len rek moñ taxaw jog képp bo xamné taxaw nga pour jappalé ñi an nañ yow mais képp bo xamné taxaw nga pour bëgg ñoo nax ñu té suñu carte dan mama buñ toll ni on est des esprits xalé yëpp am nañ xalé yëpp ci ñaangi ni am ñoo xamne dañuy ancien bëgg dem kaymor fa juju day arrivé ay course ñom ndax yoon baangi ni baaxu da ngay gis ku yegg seret han dox mo koy gënal te lool baaxu ci jigeenu wër lool yëpp ñu koy dund bi prof bi dem nañ bari ci ba ci électricité bi